الذكرى تي في. الذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. jërëjëf Seydi Moustapha ci laaj bu am solo boobu ma fi laaj aju ci tariqa bi. mu ne waa ji dafa julli tàkkusaan ba noppi daal di def wirdul laazimam bam ca sottalee gis meneen mbooloo muy julli tàkkusaan fekk moom kenn rekk julli woon mu dem baamu tàkkusaanam ja ca mbooloo ma. muy laaj nag wirdul laazim boobu mu laazimoon ba noppi ndax daf koy baamuwaat wala déet. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Seydi Moustapha su fekkee bi muy baamuwaat tàkkusaan ja dafa yéene jullik farata booba amul benn sikki sàkk ne laazim ba daf koy baamuwaat ndax fam ko defoon du waxtoom. laazimab ngoon mu ngi wéree ci ginnaaw jullik farata gu ñuy tuddee tàkkusaan gu wér. looloo tax saa yoo xamee ne jullegoo tàkkusaan wala julli nga tàkkusaan waaye tàkkusaan ja wérut laazim boo laazim ca gannaawam danga koy baamuwaat. kii nag xëy na tàkkusaanam ja wéroon na waaye bi mu ñëwee di baamu ca mbooloo ma yéene jullik farata rek tàkkusaan gu njëkk ga naafila lay taxawee ci moom. kon bii mooy nekk farata ji moo taxit bu ko jullee ba noppi faaw mu baamuwaat laazim ba. su doon ne nag dafa yéene tafwid mooy bëbbal ko noonu rek julli ko bu ko defee sama borom moom jël ñaari julli ya tàkkusaan ju njëkk ja ak ju mujj ja bu ko ca soob mu nangu ko def ko muy sa farata ba ca des di ca naafila. ci tënk loolu mooy tafwid nga xam ne danga koo julli noonu rek yéene julli noonu rek daal di ànd ak mbooloo mi julli ko waaye yéene woo farata yéene woo naafila loolu mooy tafwid. bu dee loolu la tamit dañ naan li gën mooy mu baamuwaat ko ndax ba mu yéene tafwid xamul ñaari julli yi ban la ci yàlla accepté kam tàkkusaan ji. bu ko wóoroon ne bu njëkk ba la yàlla di accepté bii mu def ko naafila konoon du baamu waaye kam loolu wóorul ko mën naa am bu mujj bi la yàlla di accepté kam farata ja moo tax daal ki yéene tafwid ñu naan ko na baamuwaat moom it li nga xam ne moo di tàkkusaan ja. su doon ne nag naafila la yéene boobaa kenn du ko baamuloowaat li nga xam ne moo di laazim ba. xam nga ki julli ba noppi te julli ga nekkul maanaam ki julli farata ba sottal ca te fekk moom kese moo julli woon bu dee julli ga nekkul julli timis nekkul julli gee gu ñu witaral dañuy sopp bu gisee meneen mbooloo mu dem baamu ji fa buy baamu ji nag la muy yéene loolu la fuqahaa yi wutee. am na ñu wax ne yéene naafila am na ñu wax ne yéene farata am na ñu wax ne yéene tafwid wax nañ ci ay wax yu bari waaye daal bu dee naafila la yéene garaawut du baamuwaat laazim ba. bu dee farata la yéene fokk mu baamuwaat laazim ba ndax nekkutoon ci palaasam. bu dee tafwid la yéene na baamuwaat tàkkusaan ja ba tey ndax loolu mooy la gën a yell loolu mooy la gën a wóor. Seydi Ahmad Sukayri ji radiyallahu anhu ci téeram bu muy tuddee gaayatul maqsuud fi rihlati maa sayyidi Mahmoud mu ngi cay jàngale masala bi. al muqaddamul jalil Seydi Ibrahim al-Tawil moo ko laajoon ñaari masala ca tukki ma bii benn la ca. beneen masala bi ñu boole ko ci moom it am na njëriñ. daf ko laajoon koo xam ne julli na gee ba noppi ba yegg ci heure biñ ne buñ fa yeggee nit mën naa jiital laazim ba mu war a laazim ca suba mu jiital ko ci guddi ga waaye nag fekk moom julleegul shafa ak witar ndax dana mën a jiital laazim. maanaa daal laaj ba mooy jiital laazim ndax dañ tey sartaal na nga julli shafa ak witar ba noppi comme niñ cey sartaalee julli gee ba noppi wala déet. la ko Seydi Ahmad Sukayri ji tontoon boroom xam-xam yi ci tariqa bi yëpp bind ko moo di ne nekkul charte ci ne bala ngay jiital sa wirdu laazim ba nga war a wirda ci suba bala nga ko mën a jiital ci guddi ga fokk nga julli shafa ak witar déedéet. gée gi daal moo cay charte na heure gée jot yow fekk nga julli gée
ba heure gee jotee it nag ñu tegal ca lum néew 1 heure de temps et demi à peu près jàpp 2 heures de temps mooy diir bu nit mën a jàngee juróomi xisbi alquran ñu yéexut lool gaawut lool fala heure jiital ba tàmbalee heure boobu nag bu xasee ba jot fekk yow julli nga gee julli nga shafaak witar wala julleegoo ko sa yoon nekku ci mën ngaa jiital sa wirdul lazim wa shukran boo delloo it ci ar risalatu shafiya bu sayidi idris al iraqi tabaarakallahu noonu la koy jàngalee wa shukran lakum